wa rahmatullah dama ne Cheikh Thioro Mbacké yaa ngi cub su drapeau Cheikh Thioro sax laa lay wax fekkante ne insécurité dafa am Touba man xamuma ko kenn xamu ko xanaa yow yaa ko xam benn insécurité amul Touba fekkante ne yow la waroon a am Mbacké dañ laa parrainé woon ci parrain yi ci nga bokkoon fekkee ñan leen ñàkk am daf la métti ba tax nga toog ci ensemble bi di clamé waa Touba loolu yow la concerné yaa ngi dégg ñun fan doon la xaar yow ñëwoo fa Touba jafe-jafe yi fi nekk problème mu marché yi problème mu tëli yi problème mu ndox mi sëñ bi bëgg ci Touba ak yeneen yoo xamante ni mënu ma koo wax te yow tey jii fekkante ne yow tey am li ngay wax ñor na la dëgg diggante tëli Diourbel bi jóge Touba jëm Diourbel ay kàmb yu baree ngi fi te soog yi am ci jamonoy màggal gi yëpp tëli boobu moo ko waral waxoo ci loolu waxoo ci ay usine pour xale yi yun mën a xëyee yi ngi doon la xaar ci usines yoo xam ne moom nga war a wax pour xale yi teg seen seret yi ñu yor am ci usines yu ñu xëyee Touba xoolal ni mu toll usine bu état moom nekku fa xam nga foofu lañ doon la xaaree tey ngay wax ay insécurité li ngay wax yëpp fa nga ko jëmale yëpp mooy ci côté Baye Fall yi gis nga li ngay kalaame Ousmane Sonko lii ngay kalaame Sonko mënu ci dara keneen ku dul Sonko mënu ci dara Touba la fa sëriñ bi bëgg rek a fay am amul ma dem te ñoom Touba la fa sëriñ bi bëgg rek ay am fan doon la xaaree nag wàcc nga ko. Cheikh Thioro complexe bii nag de xaaruñ ko woon ci yow nga dem ba Assemblée nationale fi la Sénégal gépp di dégloo àdduna ñëpp di la dégloo Touba nekk ci ay jafe-jafe waxoo ko benn ci ndox mii nga xamante ni qualité bi baaxul quantité bi doyul quantité bi fi mu war a àgg ci Touba yépp ndox mi àggu fa qualité bi ndox mi sangu sax mënu ko bay mën a naan nga won ñoo waxal ci loolu waxoo ci suñu tali yi nga xamante ni ñeenti xible Touba ñeenti xible yi jëm ci jumaa ji ñi benn baaxu ci waxoo ci suñu xale yi jafe-jafe jàng yi ñu am waxoo ci nga ne ci banaan nga dem ba fu naan civil du yar moroomam civilam mais pourtant Baye Fall ñi ngi def nañ lu baax de lu tax waxoo ko fa bale bii ñuy bale dëkk bi lu tax waxoo ko lu tax waxoo canal yi nga xamante ni bu fàttee da nga leen di gis ñoom ñu nekk fa di ko sekkat lu tax waxoo ci yor sécurité dëkk bi nit ñi di nelaw ñu yor sécurité dëkk bi waxoo ci ku ne xam nga ne Touba jéye yi nga fi daan dégg avant bi ko Baye Fall yoree léegi déggoo ci benn li fi daan am gis déggatoo ci dara kon nag ñu ngi lay xaar nga dimbali waa Touba waxal leen seeni jàngoro paa nag nga yeewaat fitna fii ci dëkk bi ñun taluñu fitna Sonko nag ñu ngi lay xaar ba xam yow nan nga bëgg a lijjantee Baye Fall yi. civil du yar moroomu civilam loolu doy na waar jaratul kenn di am doom di ko yóbbu daara de te jaratul kenn di am doom tamit di ko yóbbu daaray tarbiya wala daaray njàngaan yi jaratul kenn di dem ci kenn di ko jox sa bopp ngir mu doon sab sëriñ ngir mu teg la ci yoon kon jaratul kenn di bàyyi dëkk benn di ñëw fii ci Touba gi waaw chance bi nga am nag tey jii ba société bi mën laa jëriñoo ba nga taxaw assemblée di wax chance boobu bul ko xañ génération bi topp sa ginnaaw ndax chance bi nga am mooy dangaa juddoo ci dëkk bii nga xamante ne nii naka jekk ci loxoy civil lañ ko mas a teg ba ku fi génne tey ñu jëriñoo la chance boobu nga am bul ko xañ génération bi topp sa ginnaaw Hizbut Tarqiyyah fii lañ nekk ak li ñu réalisé ci dëkk bi yëpp Baye Fall yi fii lañ mas a nekk ak li ñu réalisé ci dëkk bi yëpp ginnaaw Touba boo xoolee li fi état def li fi jot a defe ko su néew grande surface yi nga fi gis yëpp chantier yi gën a mag yi nga fi gis yëpp Baye Fall yee ko tabax te ci seen poosu bopp lañ ko jëlee te ñoom ay civil lañ tey ñi fi baax fii ci réew bañ leen di jariñoo ma jiital la ci yow buñ lay jariñoo ba tey nga taxaw assemblée di wax wala boo waxee gone yi dégg la civil moo la def nii nga mel ndax da ngaa dëkk ci dëkk boo xamante ne nii ci loxoy civil lañ ko mas a teg mooy lii ma la waxoon ndax Safinatul Amaana fi nekkoon ba ni mu fi jógee Baye Fall yi ñëw tege fi kon gëm naa ne ku fi nekk ne ci bëggu sëriñ bi yàlla xam na ne réew mi dana la jariñoo président Ousmane Sonko
la kenn dugal ci loo xamut wala bu la kenn dugal ci loo xamante ne ni da ngay wuuteeg bëggu sëriñ bi. Cheikh Mouhamadul Mountakha jiwul kenn lu tax muy am lu muy bëgg ngay taxaw di opposé jiwu ko kenn. ngor ak ngar mi rek la leen mës a ji. Touba Mbacké buñ jaaxlee seen xel ci moom lay dem adduna bi sax buñ jaaxlee seen xel ci moom lay dem ndax bi seen ngeen gis ko fi ñëw njàmbat ko ay njàmbat te lépp sama borom day dogal mu saafaraw. kon ñun ñii fi dëkk ak sëriñ bi nañ jéem a góorgóorlu ci ak bëggam jéem a góorgóorlu ci li nga xamante ne moom la ñuy tere ñu wattandiku lépp barke Seexul Xaddim. civil nag du yar moroomu civil am moom waxi saret rek la wax ju taxawut la ndax bu doon civil du yar moroomu civil am kon suñuy bàyyi kenn duñu ci yar kon dañuy judd rek ñu yóbbu ñu armée wala ñu judd rek ñu dem boole ñëw policiers yi wala nangam sangam. liberté gu ëpp nag baaxul ci ndaw Cheikh Bara Ndiaye wax na ko kilo suukar boo ko tegoon fii ci mbedd mi mu libre wallaahi boo ñëwee danga ci am lu la naqari wala boo ñëwee dootul mat kilo. ngor ak ngar mi nag day am lu koy mottali waaw góor. Cheikh Thioro Mbacké gis nañ démb nga taxaw Assemblée nationale daan na civil du régler moroomu civilam Touba amul sécurité loolu yëpp dinaa ci ñëw waaye yow instant bi nii la waa Touba di doyee mooy am na ay gox yoo xam ne ba jamono jii may wax ak yow amuñ ndox yow da nga war a taxaw wax ak premier ministre ñu génne financement def foofu noonu ndox beneen bi ko topp ngeen fexe yokk hôpital dafa président Macky Sall def ngeen def lu ko raw moom def na ko ba ñëpp xam ne def na Touba mais ngeen ñëw def lu ko raw ndax waroo leen a toll ak moom li ngay kaas ci Baye Fall nag yow daf la arrangé li tax mu arrangé la mooy il faut ñu lay tuddee ay maxeek ay làmbak ngay suggi jiitu ca kanam nga naan Cheikh Thioro lañ ko tuddee maanaam ci li nga nekk nii jamono gi daa méngoog li booy Touba yi bëgg mooy moom seen bopp te loolu du am barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul loolu du am booy Touba yi ni maanaam ci ñenn ñi sax laay wax ni mu leen jaralee ñu bëgg seen indépendance bopp di def di dindi moom seen bopp nu ko raw noonu la jaralee Baye Fall yi ndax Baye Fall dañoo tënk ci sifaatu saadixil muriiti bil xisab arbaxatum na zamtu xaqa fax kirab ci melaw murit saadix lañ tënk bu sëriñ bi ne weex na ñu ne taar bu ne ñuul ñu ne kukk waaw yow laa wax yow Cheikh Thioro billaahi wallaahi tallaahi yow laa wax boo jubul Baye Fall dañ lay jubanti barki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul Baye Fall yi dara feesu seen bët loolu sëriñ bi yéen nag dama leen a maîtriser comme ni ma maîtriser Fatia ndax man Mbàkke laa dëkk ginnaaw raay làqatuma waaye dama leen a xam bu baax caaxaan ak suggi rek la ñor programme bu am Mbàkke yéen a ko feesal muy làmbu ja muy artiste bu fay ñëw muy am na Dakar doon pa bu ñu doon def gaar ba loolu yàgg na yéen a ko tas yéen booy Touba yi ci ñenn ñi takk seeni sareet ak fu nañu dugg fa gaar ba fees dell ba ay décembre ma fa waroon ñoo xamul fu mu war a taxaw yooyu yëpp ñu ngi teg suñu bët affaire saa ngeen naan non dañoo moom suñu bopp il faut ñu bàyyi ñu dund suñu indépendance aayuwul leen ko waaye na ngeen méngoo sart dëkk ba waaw comme ni Touba la fa xew kenn mënu ko accepté te kenn mënu ko d'accord kon jàpp naa état war naa. da ngaa war a wax Touba li fi xew man mënu ma ko accepté mënu ma ko d'accord te loolu soo ko d'accord da ngay dem sa dëkku maam mooy bi gën a gàtt nag wax bi gën a neex mooy Cheikh Thioro Mbacké yow nga dem sa dëkku maam xam na ne dëkkoo Touba yow ak man ñoo yam suñu maam danoo sanc si Touba nit nag mënoo ne ci biir këram yaa ngi dégg ba noppi nga ëpp ko fa baat yow loolu mënul nekk Touba li fi sëñ bëgg mooy am farfos mu neex la mu naqaree la yow ak état barki Serigne Touba Mbacké li sëñ Touba bëgg ci Touba mooy am yow ba nga toogee assemblée bu fekkoonte ne député bu xam bu rôlam nga bi nga toogee assemblée xam nga lan nga waroon a kaas ci Touba mooy tëli yu yàq yi mbalit mi ci dëkk bi Baye Fall di ko Baye Fall yaa ngi koy tonni te doo wax mukk ne état moo ko waroon a tonni Baye Fall yi waruñoo tonni mbalit mi Baye Fall yi bu canal yi sakkee Baye Fall yi ñoo koy sekkarti te doo wax mukk Baye Fall yi waruñu ko sekkarti parce que état moo ko war a kii lépp bépp liggéey boo xam ne état waroon na ko def te defu ko Baye Fall yi ñëw mën ko def doo leen ci kaas waaye li nga xam ne sëñ bi bëgg na ko ci dëkkam bi tamit nga xam ne liggéey ak jaamu yàlla lépp lu yàlla bëgg ñu bëgg ko ci dëkk bi lépp lu yàlla tere ñu tere ko ci dëkk bi mu jël ne Baye Fall yi tamit yéen laa ko dénk loolu arrangé wu leen parce que yow Cheikh Thioro Mbacké yow yaay Mbacké boo xam ne yow laa gis ñuy tudde ay làmb fee Mbacké yow laa gis ñuy tudde ay kubi nawetaan te loolu yëpp sëñ Tuubaa di ko tere ci dëkk bi ngay influencer xale yi ñuy dem Mbacké parce que xam nga ne lii Baye Fall yi jógtee di lijjanti dëkk bi ba foo mënatu fee am arrangé wu la parce que yow li nga bëgg mooy am fo di ànd ak xale yi di def ay délégation di dem ay Mbacké ñu lay tudde ay bis ngay caaxaan loolu moo nekk sa bopp bi fi mu ne nii loolu moo nekk sa bopp moo tax nga bëgg a taxaw foofu naa civil mënut a régler civil loolu moom du dëgg
parce que yow yaa ngi noonu civil nga te dangaa jël sa moromu civil mu di la garder. Cheikh Thioro dëkk bi boo amee lu la fi metti dama ne yomb na sa facile nga dem sa dëkku maam ñun xam nañ sa dëkku maam fan la soo ko xamul nga laaj ñu ko ñu wax la ko nga dem tuxu ji yow dangaa war a bokk si ñi war a sant sëñ Touba bu sa bàyyi santee sëñ Touba benn yoon yow danga ko war a sant ñaari yoon ba ñetti yoon ndax yow loo am Touba nga ko amee buñ la xamee grâce à Touba tax te yow boo respecté wut sëñ bi say njiit respecté nañ sëriñ bi waaye nag Cheikh Balla Thioro ne woon na waa caajaay mënee sule na takkal ak caay-caay tey loolu war na réew mi mépp penkook soo waxee la ñëpp ci yem daan ne jamono ji mooy jamono yaata jumbe góor ñaa ngi taaxuraane jigéen ñaa ngi gumbe ñi leen ngi fecc tëgg ñi leen ngi gaaju ngir jamono soxla kuy faj aajo amaan na koy wax Balla ak ay saak saajo te xam ne fam fanaan ma ngay gamaaju maanaam sant Mbàkke ba noppi ne si caaxaan sa maam moo ko bindoon waaw sëñ Moussa Ka moo ko bindoon sa maam waaw ne amaana kuy wax Balla ak ay saak saajo te xam na fam fanaan ma ngay gamaaju ne si caaxaan fanaan si